قد قال موسى قادم القديم لمن أوى تقدم القديم auzu billahi mina sheytaani rajim bisimilahi rahmaani rahim barke borom Touba ñoo ngi nuyu bépp internetu bu Mbecté bi TV bu leen di tegtal bépp taarix ba nga xamante ne nit ñi war nañ kaa mën a xam ci yoon bi ñu ñëwoon fii tey ci quartier bu ñu naan Cheikh Anta Mbacké ci koñ bu ñu naan Kër Yelli Mamadou Fall ñaan la dëkkoon fa doon seet si Serigne Ibrahima Fall ñu fekk fi leeram bu ñu naan Serigne Saliou Fall mu war ñoo waxtaanal ci yoonu murit ak ndaw ñi ginnaaw loolu dañ koy nuyu dalal ko di ko bàyyi mu waxtaanal ñu ci boobu tam di yoonu murit ak ndaw ñi لمن أوى تقدم القديم أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد المصطفى المكين وعلى آله وصحابته الهداة الميامين ومن دعا واستنى واسترصد برشده إلى يوم الدين وعلى عبده وخديم عبده مولانا شيخ الخديم الشيخ أحمد بامبا مبكي خديم خير المرسلين وعلى قدوتنا العظيم أبي المريدين جدنا الشيخ إبراهيم فال لامب باب المريدين أيها الإخوة والأخوات نحييكم جميعا بتحية الإسلامية الطيبة مباركة من عند الله وهي أقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi nga xamee ni ñi ngi dégg suñu kàddu ci àddina waaye ñi koy déglu ci Afrique rawatina ñi koy déglu ci Sénégal ak fépp fu ñu mën di toll ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen ñaanal suñuy kàddu yi fekk leen ci jàmm ak salaam te fekk leen ci mbég di leen ndokkeel ci bisub Sëriñ Bàmba gi ñu génn muy màggalam gi nga xamee ni mooy 18 safar nga xamee ni ci la demoon ci géej gi waxoon ni li ko waral mu dem mooy ñett mooy yàlla moo bëgg mu doon borom daraja ñaareel bi it mooy ki nga xamee ni moo war a ràmm aw xeetam ñetteel bi mooy ki war a tudd xaadimu rasul tudd gu sax sababu xaybatiya an allaha araada an anaala minhu jaaha waaye wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi kon ñi ngi ndokkeel mbokki murit yëpp waaye di ndokkeelaale mbokki jullit ñëpp ndax bi sëñ bi dëpp ci tukkeem boobu waxut yow yàlla sama dëpp bi na nga def murit yi wala na nga def samay taalibe kese ijal rujuu'i ila xawmi la wax na nga def sama dëpp bi ci samay nit kon képp koo xamee ne mbégum Sëriñ Bàmba sa mbég nga moo xam foo mën di nekk rek ci nit Sëriñ Tuubaa nga bokk kon nag ñu ngi ndokkeel àddina bi yëpp di ndokkeel jullit ñëpp ci bisub Sëriñ Bàmba mbong di bisub mbégte nga xam ne dañu woon képp koo xamee ni sama mbég sa mbég la bu bis bi ñëwetee demal ci sant la yàlla kon baatu mbég mi nga xamee ne dafa mel ne lu xew te it bi sëñ bi dem Cheikh Mouhamadul Bachir gane ci àddina mu ne bu ganee àddina bu dee góor nañ ko tuddee Bachir Bachir li baat bi di firi mooy bég al Bachir wa ma arsalnaaka illa mubashiran wa nadira yàlla dafa yónni yonente bi ci ñaar ngir muy bégle waaye di xuppe waaye ñi muy bégal mooy ñi nangu te gëm ñi muy xupp mooy ñi nga xam ne dañoo bañ te weddi kon ndeem ñun nangu nañ te gëm la Serigne Bassirou gane àddina ci jamono jooju kii fi nekkal fi Serigne Touba di Cheikh Mouhamadul Mountakha di leeru Serigne Bassirou kon mbégte moom day kon ne demel ne dañuy jaare foofu it di nuyuwaale waa seen YouTube bii nga xamee ni mu tudd mooy Mbecté mi TV kon loolu mel na ni am na alaaka muy relation boo xamee ni kon dina dox ci mbég gi Sëñ Bàmba tudde woon bis bi ni képp ko am sama mbég sa mbég la di delluwaat ci mbégum Serigne Bassirou ñëwaat nag ci mbég mi nga xam ne daa xew muy mbégum Cheikh Mouhamadul Mountakha kon nii ñu tuddee seen bi ñu ngi ñaan lépp loo xamee ni dina bégal àddina bi rek di si jaar di jàll képp koo xamee ni seetaan nga ci ñu ngi ñaan nga bége si mbég moo xamee ni mbég mu ëpp bi sëriñ bi jugee ci géej gi ni murit yëpp bége woon waaye ni jullit ñëpp bége woon képp koo xamee ni seetaan nga seen bi rek yàlla na nga bége noonu kon xam naa ni loolu day mel ni ak nuyoo la waaye dafa mel ni waxtaan wi daa war a dox ci yoonu murit ak ndaw kon
dañuy tàmbale rek ñëw ci kon li ñu njëkk a wax mooy ni lan mooy ndaw fii ci suñu dëkk yi ñuy dëkk bu fekkee ci tubaab am na lu ñuy classé ni boo fa àggee ci âge léegi nekkatoo ndaw bu fekkee ci lislaam am na âge waaye am na ay sifaat muy ay melo yoo xamee ni dañ ni nit ki bu fa àggee it nekkatul ndaw bu fekkee ci tubaab ci wàllum yenn organisation yi lu mel ni parti politique yi dañuy wax dafa am benn cellule boo xamee ni cellule jeune lay doon yoo xamee ni bu fekkee sax ci wàllum Ablaye Wade ak partem ba ci parti boobu am na lu ñu doon wax UJTL an mooy dajale jeune parti PDS yi léegi nag foofu dañuy wax ni ki nga xamee ni am na 35 ans léegi bi muy doon gane bi muy am 35 ans jëm 40 ans bu boobaa léegi dañuy wax ni kooku doonatul ndaw léegi kon loolu ci wàllu àddina rek foofu laa koy mën a misaal waaye bu fekkee ci wàllu diine dañuy wax ni nit ki bu demee ba am fukki at ak juróom benn bu boobaa day génn ci cadre xale dem ci cadre mag boo demee ci téere bu ñuy wax Ibnu Asir moom daa wax ni loolu ca la bokk waaye bokk na ci rek nit ki sax yeneen xeeti karaw yu bokkut ak karaw yi boppam muy xeeti karaw yu pokkutaan ak yeneen xeeti karaw yi nga xam ne nit dina ko sax loolu bokk na ci màndarga gi ñu xamee ni kii génn na ci âge ndaw mi ngi ci âge mag bu fekkee jigéen ni ñu koy xamee bu commencé ak góor sax bu commencé gént di gént yeneen xeeti gént yoo xam ne bokkut ak gént yi mu daan xam loolu it bokk na ci li nga xamee ni natt nañ ko ci bokk na ci li ñu ko natt bu dee jigéen bu fekkee mi ngi commencé gis li ñuy wax alxayd tubaab di ko wax règle yaakaar naa te olof di ko wax mbërëg kon yooyu yëpp lu ñuy nattee la ni kii génn na ci ak ndaw léegi mi ngi jëm ci mage waaye nag nañ jàpp ni loolu nattuwaay guñ teg la waaye dëgg-dëgg ndaw nag li ñu koy mën a misaalee mooy kon mën nañoo jàpp ni bi ngay am benn at bi ngay am 40 ans loolu lépp ci ak ndaw la ndax yonente bi yàlla bàyyi na ko ba mu am 40 ans mu doog koy jox mission bi xam ni mat na mesure na lépp mat na mu ne ko nag balligh maa unzila ilayka min rabbika wax ko yaa ayyuhal mudassir yaa ayyuhal muzammil wax ko lam koy wax ba yonente bi jël mission bi dem di woote ji kon dañuy yëg rek ni loolu mooy ak ndaw kon Serigne Touba mi sos yoonu murit ndax bi mu koy sos mag la woon wala ndaw la woon kon day mel ni ñu ngi ci ndaw ba tey kon foofu da ngay déggaat rek ni Serigne bi mu ñëwee fekk fi yoonu murit yoon fekk na fi xaadiri fekk na fi yoon Tijaan fekk na fi yoonu Gaadali yooyu yëpp mu jël seeni wérd ba am seeni ngërëm radiya anni zibtuhul jaylaani alayhi ridwaanu lladi alaani radiya anni sibtuhul abul hasan alayhi ridwaanun yuxallidul hasan radiya anni sibtuhu tijaani alayhi ridwaanun mubidil jaani daal di wax ni man lam yakun anniya yarda fal karim radiya anniya ridan laysa yarim loolu lu mu résumé ci yoon yooyu la waaye war a sos yoonu boppam dañuy xam ni kañ la sos yoonu boppam nag ba xam ci ndaw la wala ci mage kon cadre ndaw day dugg ba tey sëriñ bi sëñ Mamour Anta Sali bi mu fiy nekk lépp daa jàppe boppam di taalibe sëñ Mamour Anta Sali moo tax am na ay téere yoo xam bi mu koy bind lu mel ni nax ju dani xaalab nu sayqihi alladi laa yahmadu fi nafsihi si wasmihi muhammadu kii wax mooy ki nga xamee ni mooy doomi sëriñam kon jamono jooju jàpp ne doom la joo xam ne am na baay waaye jàpp nañu rek baayam mooy ab sëriñam kon sëñ Mamour Anta Sali la defoon léppam mooy ab sëriñam biñu demee ba sëñ Mamour Anta Sali jógee fi nag 1983 bu ma juumul loolu lay tollal bi fi sëñ Mamour Anta Sali jógee ba sa déwén sa ci weeru koor ñu laylatul xadri ba ca suba ga ci la sëriñ bi génn nag daal di wax ni yàlla da ko wax jaarale ko ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu ñëw ci moom ni ko na nga yar sa taalibe yi ci yitte te bañ leen a yar ci njàngum kese bu njëkk mooy li am ci école tubaab yi mooy am na baat bu ñu ci dugal mais baat boobu existé wul dañ naan ministre de l'éducation nationale damay dem yaro ji ministre bi yor wàllum yar parce que éducation ak enseignement bokkul éducation mooy wàllum yar mooy yar defar jikko defar ay teggin
ni ko nëx ju tegee waaye bu fekkee enseignement nag mooy jox la la am ci culture jox la nekk ci wàllum géographie jox la nekk ci wàllum science nga am ko am xam-xam bi mën nga koo am nag ba pare réew kon nag amoon na ay jamono ñoo xam ne daan nañ jàng alxuraan daan nañ jàng téere yi nga xamee ne daan nañ ko fi tëral daan ay laxdari asmaawi ba ci risaala laata sëriñ bi bind ay téereem waaye nag bi sëriñ bi ñëwee yàlla dani ko méthode boobu ngay sensé méthode um jàngaleem kese mi da nga koy sensé mu daal di indi rupture nag kon dugal ci mbir jàng waaye dugalaale ci ak yar moo taxoon loolu sax xam naa continuité la ci biir waxtaan wi waaye li may tënk rek mooy kon bi sëriñ bi sos yoon wi mi ngi am fanweeri at jëm fanweeri at ak benn kon li ma tënk lépp kon sëriñ bi muy sos yoon wi ci ndaw la nekk kon ndekete yoon wi du ak mag moo koy defar mais dëgg yoonu murid sax ndaw ci lay ñëw kon da ngay yëgaat rek ni kon sëñ Maam Cerno Ibra Faati bi ko sëriñ bi jox leetar bi muy dem Ndar di ko yóbbu jamono jooju fanweeri at la am kon kooku doon yóbbu leetar bi ndaw la Maam Si Anta bi ko sëriñ bi seexal di ko jox Daaru Salaam ak téeméeri donga fukki at ak juróom-ñett la am kooku ndaw la Sidi Ibrahima Maam Cheikh Ibrahima Fall bi muy ñëw di jox boppam Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimi Xayril Mursalin 28 ans la am ñaar fukki at ak juróom-ñett kon day mel ni sëñ Saliou bu ñëwaatee mel ni dañuy jox leen ma ndaw ñi kon moom it ndaw ñi la laajut mag ñi kon dèjà yoonu murit du ay mag a koy defar mais yoonu murit ay ndaw a koy defar dëgg yoonu murit ay ndaw la kon mu ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba daan def si mag ñi baatu mag foofu daa jar a taxaw nekkut ni ay mag la Serigne Touba daan defar mais ñooñu ñun ñoo leen di jàppee mag ndax li Serigne Touba waxoon ñi ko topp ni leen roy leen ci saxaaba yi ñoom kat ñooy seeni baay ci lislaam ñu nit ñooñu toppoon sëñ bi ñooy suñuy baay ci lislaam ñooy suñu mag ñooy suñu lépp waaye da ngay yëg rek ni âge yañ amoon topp Serigne Touba du âge mag âge yu gone la moo tax sëriñ bi mu ñëwaatee laaj ndaw ñi ni jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom li Serigne Touba daan def si mag ñi donte yelloo ma ko ma barkeeloo ko kon daal tënk ak ndaw mi ngi noonu xam naa bu ma mënee tënk kon yoonu murit xëy na ñu tënk ko def yoonu murit bu ko defee nag ñu daal di jël nag yoonu murit ak ndaw jëmmi yoonu murit daanaka dugg naa si ndax yoon la woo xamee ni l'islam mel ci diina yi noonu la yoonu murit mel ci tariixa yi gis nga tariixa xaadiriya bu ñëwee day dugg directement ci Cheikh Abdul Xaadir Jeylaan day dellu ci tur tariixa tijaaniya bi ñëwee day delluwaat ci tur day delluwaat ci Cheikh Ahmad Tijaani as-Saadali day delluwaat ci Abul Hasan as-Saadali at Dabbaax yi kadaalika day dellu ndax tariixa yi daanaka mën na ñett téeméer rek nangam kon xam naa daje bii nga xamee ni moom la ñu war a dajewaat mu nekk numéro 2 bi xam naa lii moom première la mu nekk introduction ci kan mooy ndaw xam naa ni bu ko defee ñu annoncé mbokki internet yi ni leen deuxième numéro bi dinañ jàll ci waxtaane jëmmi yoonu murit ak ndaw nag nga xamee ni yoonu murit ak ndaw li nekk murit ba pare nekk ci yoon yi nan lay dundee yoon yi ak ki sos yoonu murit bi mu koy sos ci jan jamono la toll insha allahu rabbi xam naa seen deuxième numéro ñiy seetaan kii bi yëpp ñu bàyyi ko xel insha allahu rabbi qad qaala Muusaa qaadimul qadiimi liman awaa taqaddamul qadiimi qad qaala Muusaa qaadimul qadiimi liman awaa taqaddamul qadiimi